abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV da ngay bës abonné bës ci cloche de notification bi di mën di jot bépp xibaar ci wàllu diine ak xew-xewu jamono avec Leral Plus TV soyez toujours au diapason. waaw boroomu xel nag dafay bari lu muy xalaat waaw balaa songu dara dana xalaat bu bëgg dem àllaxir ndax ragal rekk songu ko musiba am waaw moom la waykat ba wax dul aqli yashqa fi naimi bi aqlihi boo gisee boroom xel yi am xéewal bu dul jeex dafoo dajeek ñoom yërëm leen ndax dañuy texee di te am lu dul jeex xel may tax ñu texee di ku am xel doo texe mukk ku am xel doo texe dooree ba mu jeex yal xel may tax wa axul jahalati fi shaqawati yanaamu ki xamul dara nag ci musiba lay fecce moom donc nag wa axul jahalati fi shaqawati yanaamu moo tax bàyyi xel ci sa bopp di farata lu mu doon xalaat ko waaw njàmbaar gu àndul ak xalaat ni ki ko Sëriñ Malik waxe musiba la waaw njàmbaar gu àndul ak xalaat musiba la waaw ar-ra'yu Abu Tayyib al-Mutanabbi moo ko wax ar-ra'yu qabla shajaa'ati ash-shuju'aani الرأي قبل شجاعة الشجعان هو أول وهي المحل الثاني فإذا هما اجتمعا لشخص واحد بلغا من العلياء كل مكان واو لأن الجمبار جمبارية بلا نيو neena na xel ñëw ba noppi neena na xel jiitu njàmbaar topp ca neena bu xel jiitoo njàmbaar topp ca neena doomu aadama juñu séq ñoom ñaar bul xamati fu mu dul àgg waaw waaw bul xamati kat fu mu dul àgg abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV